yoonu murit damay dégg léeg-léeg ñu naan sëñ Muntaxa daa war a wax. daa war a wax. waaw ci niñ def Sonko. loolu dama noon bu ma amee occasion daa ci wax tey jii. bisimilah. ndax li tax ma loolu mooy sëñ Muntaxa mi ngi wax li mu war a wax. xam nga li sonal nit ñi mooy sëñ Blaat da doon def nangam sëñ Muntaxa war def nangam sëñ Muntaxa la sëñ Blaat la. gis nga 88 élection yi amoon 88 ñu fekk ñëpp xam nañu élection yu métti la woon. faveur bi yëpp PDS la woon. wax nañ ma nettali ne ma Abdoulaye Wade. moo jekku woon jamono yooyu comme ni Sonko yu mel ci nit ñi rek moo jekku woon jamono yooyu. mu jekku woon. waaye bi yàlla dogalee sëñ Blaat joxe consigne de vote ci Abdou Diouf. wax nañ ne ma Abdoulaye Wade ci boppam. carte boppam. da ko dugalal Abdou Diouf mooy la ma ko wóotul Abdou Diouf war nga sëñ Tuubaa. wax nañ ne ma kartam da koo jox Abdou Diouf loolu xaw ma dëgg la am dëgg Abdoulaye Wade mi ngi dund waaye loolu dégg naa ko. ñaareel ba it Abdoulaye Wade diir li fii Abdou Diouf nekk. maanaam lu mas a am diggante moom it lii xew daawul xew. lii xew mooy. ay ñoo xamante ne buñ faree nit. dañuy yëkkati kàddu yu ñaaw jëme ci ki nga xamante ne jàpp nañ ne war naa wax wala wut a wax. ndax xam nga 2012 fii dañoo toog fii place de l'Obélisque. man sama nopp bii doonu loo xam ne dama ko dégg dama jaar ci place bi dégg. ñu ne benn kilifa diine bu fi joxee ndigal duñ ko jëfee. loolu la ñu wax. waaw ci 2012. bi fi Abdoulaye benn kilifa diine bu joxee ndigal duñ topp li mu wax. benn kilifa diine bu joxee ndigal duñ topp li mu wax. waaw bu kenn joxe benn ndigal boobu bëggu ñun kenn joxe ndigal. waaw sana bëggu ñun benn kilifa joxe ndigal. léegi bu àdduna di dox xale yi dem ak seen bopp ba yàlla dogal ñu fal seen président muy Macky Sall. ñu dem ba ay jamono dikkaat Macky Sall am lu mu jëflante ak ñoom ba jubuwu leen. suñ bëggee kilifa gi wax nañ ko wax ci njëkk. waaye kilifa koy waxit na fekk lañ koy wax loo mën na ko ndax sëñ Muntaxa man gëm naa ne dana wax ak ki fi nekk. waaye duunu ne ki fi nekk n'importe qui la président du caaxaan. doo ko bëccëngal ci mbedd naan koo defal nangam wala defoon nangam yaa def nangam ndax ñoom ñii di wax fi ndool waa Sonko yi. niñ bëgg ñu traité ko Macky Sall sëñ Muntaxa traité ko Macky Sall su Sonko toogoon tey jii su ko sëñ Muntaxa traité woon Sonko ñu mer. ndax kilifa dafa am cër. li nga man mooy wax ak moom ci biir wax ak moom njëkk ci teraanga. su ko jëfee baax na su ko jëful ne def nga la nga war a ndax sëñ Muntaxa ku ne xam ne magam juróom-ñeent fukki at. xam nga ne xultu àddina. te liggéey bi ko sëñ Tuubaa def tegat dong moo ko ñor. liggéey bi sëñ Tuubaa bi dong moo ko jaar mais tamit maam ñi ko wër maam ñi nga xam tey ñoo ko war di wax waxuñ ko li am dëgg des fois loolu moo tax nit ñi di mer maam ñi ko wër duñ ko wax li war a am. waaw loolu xam moom du ma ci mën sori ndax ginnaaw man bokkuma ci ñoo ko wër. bokkuma ci ñoo ko wër du ma mën a sori foofu du ma mën a gàkkal fenn ci ñooñu lenn. ndax nit ku nekk da ngay xool boo xamante ne nga nekk si place si côté boobu da nga nangu loola. maanaam man jëmmi Sëñ Muntaxa mi nga xamante ne damay toog di am naqar léeg-léeg dégg ñoo xam ne dañ naan Sonko lañ àndal. ba pare di défendre projet bii. di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmee ci sëñ bi ak kilifi diine yi ñooñu laa ne amuñu xel. ndax nit boo amee xel mbooloo ma nga yor nga xam ne bu doon téeméer la juróom-ñett fukki yooyu yëpp ay taalibe yi kii ngay xas la. boo amee xel doo ko def. fii Tuubaa gi xaw boo fi génnee li fi Pastef am. li fi des du bëri. Tuubaa gii rek boo fi génn li fi Pastef am li fi des du bëri gone yi yëpp Pastef lañ mbooloo mel noonu na ak gone yi mel noonu am gëm-gëm am choix ci benn leader boo am jafe-jafe yow nga yëkkati ay kàddu ñaaw di ko jëme ci kilifaam man dama xamul sax dèjà liñ jubloo dëgg ci mbir mi ndax suñ demee ba yow sa kilifa ñu koy waxu ju ñaaw ba pare ne la jàppale suñu kilifa. loolu wax kenn xamul mu doon. mais dafa am ñoo xam dañuy jaare fii di wax Sëñ Muntaxa ay kàddu ñaaw dañuy am bunt pour mën a wax ci Sëñ Muntaxa mën cee jaare wax ci lu wax ko lu ñaaw daal des fois day am. maanaam. des fois am ñoo xam ne ba situation amee dañ cay jaare di pour mën a wax kilifa gi lu ñaaw daal. waaw xam nga loolu la xam nga fi mu toll nii fii moom képp koo dégg mu wax Sëñ Muntaxa dara rek. wala mu wax ci kilifa diine dara rek. doonu ne kaa wax daa xam mais dañ koo wax. loolu dafa jar a bàyyi xel parce que fi mu toll nii fii dafa am ñoom dañuy jógee fii porte ay message jàll dem ba ci kilifa diine yi di dem ba ci ñooñu. activistes yooyu di leen wax ay xibaar yoo xamante ne parce que barki dem rek diglu naa benn activiste buy wax am kilifa gu ko woo Mbàkke mu ne ko Mbàkke mu di wax ak moom
te man kooku jàpp naa ne boo xamoon dëgg lim doon. kookee wax na du doy waar loo xamante ne war a taxati moo woo ko di wax moom parce que ñi wax ñëpp seen intérêt tax ñuy wax de ay vie rek lañ bëgg. ay vie donc lañ bëgg seen kii mais du la neex xam nañ li ñuy wax du dëgg. dëgg waaw ndax nit ki booy wax ci moom loo xamante ne dëgg la. da nga ciy teg bët mbaa ngi teg ci baaraam. tey même boo ko xamoon sax lislaam laa sant nga maanu ca. te ñoom li ñuy def nii daa mel ni dañuy xaw a tiisal nit ñi ndax yow bu fekkee ne da ngaa bëgg a nguur. di jàppale sa leader. sa leader moom wax na ñu fii gis naa image mu wax fii ne maanaam man waxuma genn kilifa lu ñaaw wax santaane ma ko ku ko wax bokkoo ci man. yow nga da nga ko bëgg a jàppale. foo toll di wax ju ñaaw jëmale ko ci kilifa yow boo da nga koy jàppale gi des na. ci ñi ko yàqal ci nga bokk. kon loolu it dafa jar a bàyyi dama la wax ne 88 boobu ma la wax noonu loolu Abdou Diouf amoon ca sëñ Abdou Lahad. Abdou Lahad fi la ko fekkoon mais taxutoon benn membre de PDS bu mosoon a génn wax sëñ Abdou Lahad te pourtant sëñ Abdou Lahad sëñ Abdou Diouf Abdoulaye Wade taalibe Sëñ Tuubaa la. xam nga kon foofu sax la gën na yeey ci mu jox ko fa weer man jox ko consigne waat mais sëñ Abdou Lahad xëy na la muy def xam na ko. te ba mu ko defee kam ko seqal xam na ko. Abdoulaye Wade ba mu demee ba war a jël pouvoir jël na ko taxul mu mere sëñ Abdou Lahad taxul mu mere kenn koo xam ne jaaju na Sëñ Tuubaa loolu mooy suñu aada mooy suñu culture. Sonko nii muy lii nga xam ne moo ko natt bii ko dal nii dafa desoon ci dundam war koo dund. nit dañuy nangu dogalub yàlla kenn waxut ne nit ki da nga koy yéene safaan ba tax nga doo ko ci waaye man damaa jàpp ne lii ko dal sax baax na ndax su fekkee daa soxla lii muy réew mi. mu dugg ci jafe-jafe yii dana xam bis bu toogee ci réew mi dana xam jafe-jafe yi ñuy dund parce que képp ku ñu teg ci président fi ñu jox président war nañu laa mosal ay jafe-jafe waaw ndax mooy tax nga xam nit ñi li ñuy dund ak jafe-jafe yi ñu nekk lan la mais suñu la joxee pouvoir boo xamante ne yow jaaroo fenn dañuy xëy jox la ko rek mën naa am doo xam dëgg-dëgg la nga war a taxawoon ñi ak la nga war a jàpp nit ñi waaye daal li nga xam moo xew Sénégal daal gudd gàtt suñu soxna mooy nañu defaraat jikko yi kenn ku ci ne bañ ci xaar kenn ku ne xam ne sa soldaar bopp nga sa jikko yar kàddu yi yar njaboot gi ndax man sama kër gi fi ma nekk nii rek sama gone yi gi ci gën a tuuti bu saaga kenn day ñëw ne man diw saaga na te léegi dañu saaga dañ ko banaliser ba nga xam ku mu neex nga def man bi may 2004 bi may jógee Italie bu ma masaa gis ñu def benn émission wala ki ba tubaab bi saaga benn tonalité lañ ciy jaar boo xam doo dégg saaga bi ci tubaab bi ñun fii dañuy bàyyi ñuy saaga di saaga nu leen neexee télé yi ñu ko ciy jàllale rajo yi ñu ko jàllale gone yi di ko dégg ba duftin ko muy dara gone gu gën a ndaw fi doo mën naa la saaga woo xam da ngay tiit booy dox ci mbedd ba romb jataay bi ko doo romb mukk jataay bi da déggoo saaga ndax def nañ ne du dara te loolu lépp ñun ñoo ko fi indi saaga bokku ci worm bokku ci teggin yoon wi dëkk bi daf am ay culture am ay aada nañ ñu respecté loolu buñ ko defee dañ am jàmm ñi nga xamante ne xëy na nag beneen mbir moo la yitteel loolu moom yàlla moo dogale nii ba noppi ndax àddina moom suñu naan yàlla lim dogal ci jaamam kenn mënu ci dara booy ŋàññ mu gën a yëkkatiku Sëñ Tuubaa moom képp ku jóg di xeex ak moom nërmeelu ngay mujje ndax ña ko jiitoon doon ko defee mosuñ ci am ndam ñoom ñii koy def nag ne ci international bi di def ay vidéo wala ñuy def ay live di saaga kilifa yi di wax seeni ñaawte di wax ay ñaawte ci ñoom ñooñu man damaa dem ba sax jàpp ne dañu dul ay nit ñu nite ndax nit ku nite am na loo xam doo ko wax xam nga da ngay dégg ñu naan nit nitee garabam déet nite mooy garabam boo nite wu mën ngaa def lu ne fekk koo xam ne ay millions de doomu aadama ñoo koy yaakaar ngir yàlla ngay yëkkati kàddu gu ñëw di jëmee ci kawam bu la ñooñu sàkkalu pexe yàlla dana sàkkal pexe tôt ou tard sëñ bi sa kàddu gu mujj soo defee ñu tàggoo am bokk waaw xanaa di sant yàlla rek di wax ne xëy na wax ji ma wax nii nag jamono ñu dafa àgg foofu mi loo wax dañ koy dagg seet lan la ci arrange ñu génne ko maa ngi ñaan nañ jël samay wax yëpp koy déglu nga dégg ko waaye li xew léegi nga xam dañuy seet benn phrase boo xamante moo leen ci tere ñu génne ko su ko defee maanaam koy dégg naan lii la di wax loolu bëgguma ko te loolu ci tooñ la bokk te bëgguma ko ma ko def maa ngi koy ñaan képp ku dégg samay wax ji bëgg ko seetaan na nga ko seetaan bu mu jeex tàkk seen bi xam la ma wax lan la ak la ma ci bëgg wax lan la ñaareel ba it maa ngi ñaan yàlla def jàmm ci réew mi li ñu dëgmal jàmm njëkk ci mujj kii fi nekk it mu dem ak jàmm bàyyi ñoog jàmm ndax jàmm rek la Sénégal soxla réew mi daal fi mu toll nii soxla na jàmm te loolu la ñu ñaan yàlla muhammadun fardun yafooxu tasniya wa faaxa jamal wal hadaaya